ay taw rek borom jaabi rek sël borom jaabi rek ñu dem billaay gaay borom jaabi rek sël sepp nga ñëw bi barke alxuraan amal ne lu mu def daanu te pare nañ ci lépp barke alxuraanu karim abi si léegi xaar billaay wallaay boobu lu koy indi barke alxuraanu karim non lamb ji di yomb donc ñu ñaan ñëpp ku ne yaa nekk avancé ama dégg lamb ji di yomb mais rek ma xamal la benn affaire te dama koy lakk foo ko nar a lakk barki alxuraanu karim marinar laay dugg see esat billaay wallaay dama koy marinar la am ko ci wala lépp aussi daal toq may ne waaw ñu xam nañ ko day ñëw te bu ñëwee dañuy dajante ak moom te bu rëppee dañ koy dóor mu daanu barke alxuraan lu ko doon koy dóor mu daanu ku gën a diis amal ne nekk si làmb ñu koy dóor mu daanu ñu suñu loolu làmb lañ nekk daa am si xool suñu bët ñu ngi si kaw ama ne mënu sàcc doole tafa xale bu ndaw la parce que démoo yaay juddu parce que Serigne Touba Mbacke ama ne bu waxee xamul loolu non essai bi boo xoolee lamb ji maanaam dañoo pare par sécurité yaa ngi gis gars yi yaa ma dégg dañoo pare lépp di woote jàmm di woote non violence lu waaye gis si yoon bi yaa xam ak ñoom la ko waaw ñu si yoon new si waaw ñu dëri seen intérieur laay waxal parfois ku woo xam-xam ni maanaam wootewul violence jàmm lay wootee wootewul dara lu jëm ci wàllum ay waaw ñu ñaan yàlla yóbbu ñu jàmm ñëwaat ci jàmm yàlla may ñu ndam barke alxuraanul karim xam nga ne loo def daanu de barke alxuraan dañ koy dëggu daal fa daal sël daaw yi noonu day sax am jom mbokk yaay Talfa la daa neex la def cey loolu amee moot borom dëkk bi ñu ngi lay nuyu di la maa ngi lay ziar bu baax a baax sama xarit bi ak xam làmb yaa bëgg Cambérène barke alxuraanu karim kenn du yow ci réew yow ba ñëpp bàyyee nga taxaw ne du bàyyi nga dëkk doo bàyyi amal jàmm ba jàmm gën a jàmm laay maa ngi sama président borom drapeau bi le 9 nag Matou da ko tuddee drapeau bu am solo waaw Mor boo ko tuddee drapeau loolu noonu dana dund lu bees la loolu dañuy santaat Matou bu baax di ko gërëm di woowaat ak lu làmb yëpp ñu ñëw taxaw ko ndax jigéen ju mën dóor la bu yëkkati drapeau tuddee ko suñu frère suñu mag suñu xarit muy Mor xobar kon yow dafa delloo mbuum ca mboy nga waaw xam nga lan moo ma gën a frappé démb dañoo toog arène nationale presque ba 23 jours ay góor kese ñoo fa nekk benn jigéen moo fa nekkoon muy mat après si la yeneen jigéen ñi ñëw ma ne kii bu amul si làmb barki Cheikh na Cheikh Saad bi kenn du am si làmb mu jël nag bés le 9 février jënd licence am premier journée mu jël ki nga xamante ne mooy Bébé Déranger bu Pikine ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Sam-Sam loolu mu def ko drapeau coach su Pathé waaye mu jël si biir drapeau tamit tuddee combat Reug Reug mu tuddee ko Badou Mbaye mu jël combat ki nga xam ne mooy Ndiaye Doss ak Bébé Talfa mu tuddee moo ko kon jàpp naa ne Matou wàccoon na ak li nga xamante ne mooy ak lu lamb waaye le 9 merci ñëpp dëgg la ci yow dan lay wis di woo man bisu artiste comédien yi la bisu artiste comédien yi la waaye bisu téekatu micro yi parce que ñi ma si jiital mooy artiste comédien yi barke alxuraanu karim bisu woo ñëpp ki nga xamante ne mos naa la xool nga bëgg benn une seconde même bu fekkee dam naa mos a xool nga mer sax woo naa la kon xanaa waa tey comme d'habitude Albourakh Events mu ñëwaat waaw ki nga xamante ne bu ñëwee kenn na cat Albourakh jël 10 combats wallahi wa rabbul kaaba 10 yëpp grand combat dëgg la ci kii di caatu dafa am lu mu soxla Moussa Deux am lu mu soxla ñoom ñaar tey dafa interdit la kenn waru see daaw ñaa ñëpp daa am si luñ jigéen kenn waru see daaw ci kii bu daanoo day tegal 3 dafa Moussa bu daanoo day tegal 3 dafa kon kenn moo war a daaw kenn warta daaw John Kara ñëw may ñege sens John Kara am ci lu mu jugee dafa interdit waaye géej waaye tey duñ ko baal lool bu daanoo duñ ko baal ñegas bool yónni ko yàqamti mu war a ñëw digganteem ak John Kara buñ combat xale ak mag expérience face à la jeunesse la tey ñu ñëw si Siteu bu anti ak Maguette Seck wàcc may ko sens Siteu bu anti am ci lu mu jugee warta daanu moom tamit parce que waa Fass dañ ko yónni yàqamti Maguette Seck bukki timis la loo ko dàq day ñëwaat dëgg la Maguette Seck mañu kenn la mujjee daan Siteu bu anti utuloo moo ko mujjee daan kon tey defet interdit la Jaga Caam dafa am waa Pikine dañ ko yónni yàqamti muy doomu Mbuur
waaye général bu Fass moom it ay mbër koo yàq ay mbër koo yàq ndax ku màggee si keppaaru Mbaye Gueye Tafa Gueye Gris Bordeaux am ci lu mu jóge moom Maguette Seck mu ñëw par deux jours arbitre la amee ndam tey waruñu ko ma baal loolu comprendre nga dafa war a ñëw am lu mu wane ndax général bu Fass ak Pape Mbaye général bu Fass ndaanaan la waaye Ndiaga Thiam doomu mbir la loolu lañ doy na lamb yàgg ne si Tony Junior waa Kayar yónni ko yàqamte Tyson 2 bi ñu bëre tey ñu boole leen muy xale ak mag waaye Tony na def très attention Tyson 2 tamit nag jox xale bi cër Caatu Yoff bii di bëre spécial Tyson 2 da koo daal nga ñëw ci ki nga xam ne mooy Zambala ak Ndiaga Doole di affiché comédien am mbër la bëri waaw mu am 19 victoire ñaari yoon la daal 21 combat la am Zambala nekk ci yoon di xale Ndiaga Doole di xale Caatu Yoff am luñ ko wax ne ko yaa moom xeex bi waaye na def très attention Fils de Balla combat la bi nga xamante ni ci kaw la ko war a yóbbu waaye bu ñëw ci grand combat bi ama neex xale bu fi bandi lu ama neex teg na la sa place xale bu fi am doole am fit mën a bëre ama neex teg na la sa place ama neex booy ba woon ama neex ak ñàkk den ama neex kii nga xamante mooy Lac Rose ama neex boo ñaar jëbi jël bari ki dem caatu daaw defal ñaa bu ndaw waaye Talfa mu doon combat bu boo xam te combat escalier la Talfa teg le 6 victoire daan ay ngaanaan Talfa diggante moom mbaytin la wax tam dugg Talfa def ñu ne def jaasi ko ñu ne weng Talfa ñëw moom musuñu juum moo Pokola juum moo armée bon ki démb gis ngeen nu mu demee baat ak tontu la tey combat bi combat escalier la mais est-ce que xam nga combat bi pression bi yëpp ci Talfa la ama neex bi daanee Talfa day dem bu daanoo day dem Talfa bu ko ama neex daanoo fan la jëm na commentaire yi ko cey Mor nee naa la lambu lab la Mor xobar borom dëkk bi nee naa duma taay di ko wax le 9 février incha allah matu mi nga xamante ni jigéen bu mën góor la da ko tuddee drapeau ci arène nationale nee naa la journée boobu maa ngi ciy woo ñëpp ndax matu suñu jigéen la suñu yaay la suñu xarit la waaye sama doom ji da ci bëre ki nga xamante ni moo di Thérèse bu Cambérène di waxaat Cambérène nañ génn jàppale ko taxaw ko jëndal ko liggéey sama doom la sama xarit la moom Thérèse bu Cambérène di ko wax ni moom ndam rek wallaahu rabbi may ma loolu bàyyi Baye Serigne ambassadeur parcelle bi waaw yaay sa dinaa yam loolu nii di la siyaar ma jàmm ndeysaan sa diggante gars yi daa lay duggee yow ba pare waaw gars yi waaw benn lañ rek benn nen la te benn nen bi ko booloo bokkee kenn ko baxal kenn ko wax kay may ne te ku nekk jël sa waaw te partenaire moom partenaire benn la Cambérène Grand benn la soo ceeb def la waaw ñooy ànd si lépp yaa gën a xam wala képp ku xew la rek waaw ñëpp ngay gis waaw parce que benn lañ quoi ki nga xam ne tey Talfa mooy génn diggante ma ama neex tey Talfa soo ko yóbbu woon lan nga koy dundee Talfa diggante ak ama neex fu tey rek yaa gën a xam sàmm ay tànkam rek su ko ñëpp loolu lay wax lu ñëpp di wax moom amaana que du neex a miim waaw ndax ñëpp xam nañ ne ama neex mbër boo xam ne la mbër buy sàcc la waaw Talfa xam nga loolu te dégg na analyse ñuy analyse ci làmb bi yëpp loolu lay wax waaw kon bu ñëwee rek na teey yaa gën a xam bu ñëwee na teey yaa gën a xam sàmm ay tànkam sàmm ay cëram waaw bañ ko may dara fiir ko si boppam quoi yaa gën a xam en plus aussi bu ko bàyyi bu mu bàyyi ama neex diriger ko quoi moom na diriger ama neex mais na ànd ak conscience am waaw yaa gën a xam ki nga xamante ni moo di Talfa lu signaté ndax du ko bëri non tal deful ba yebul waa parcelle waaw yebul waa parcelle la bu signaté du ko bëre yaa gën a xam loolu cadre yaramam moo tàngoon rek moo tax mu signaté noonu donte sax waa parcelle bëgg ñu woon mu signaté noonu mais des fois lamb am na xadar booy toll rek da koy laaj donte yow mën nga bañ a bëgg loolu sax mais sa xadar moo lay yóbbaale mais tal li mu signaté du bëree loolu parce que moom ñu ko topp dafa bëri tal dëkk moo koy topp yaa gën a xam kon moom amatul droit def erreur si lamb lépp lu muy def si lamb rek dafa war a leer teg ko si yoon yaa gën a xam di wax nag benn chose Talfa daan na ama neex loolu xam ñan lay bett ñoo xam ne xamuñu Talfa mais ñu yàgg xam Talfa si daan ko babat xam nañ ne Talfa ku dul ama neex mën na laa daan mais nag lamb am na yenn combat yu ngay jógee rek bu bëri duñ la nawloo quoi mais tal lamb ji incha allah bu fekkee tal bu war a ñëw na tal bu licite kenn jàmm ko si dara wallahi aji bi ngeen gis tal boo xam ne
leen xam ne kii champion la war a doon. man nga xale yi si sensibilisation bi nga xam te ni ñooy topp Talfa. waaw surtout loolu parce que sport bi foo Kaffrine la donte kuñ kaan nga rus ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay gis nga bëri li seen avenir la seen kañ fee la waaw mbër bi mayu la dara yow da ngaa bëgg te yàlla tax yàlla na toola nga bëgg làmb donte làmb am na ay risque boo ko bëggee sax waxal dëgg bu nekk làmb am na ay risque mën nga dem xeex am ñu sànni la xeer nga gaañ boobaa mbër bi lan lay wax maa ngi masawu sama supporter yu si blessé boobaa yow yaay sonn ak say mbokk bi yéeg hôpital di wàcc kon yow bu fekkee da nga nekk si làmb dangay xool loo xam ne mooy sensibiliser làmb nga koy def bañ a violence bañ a woo kenn ci violence yaa bëgg a xam di dem si jàmm di ñëw si jàmm waaw ndax ñu ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw làmb benn tàkkusaan la rek bu jeexee jeex na loolu la demee rek. sa doomu nday nag sa xarit suñuy bàyyi sëriñ la Modou Xarañ Lo. waaw gis nga waaw looy wax Modou Xarañ Lo. waaw diggante moom Fatou. waaw Modou Lo ndaam si leen yaa ko faral dimanche yaa ko faral tous les jours waaw man maa ko naan le roi des arènes te le roi ki nga xam ne dañ ko bëgg sans savoir pourquoi macha allah waaw ki nga xam ne nag àdduna ñëpp ko jox cër waaw du ma ne Parcelles Assainies kese mais àdduna ñëpp ko jox cër macha allah mu jël si lamb joo xam ne nag lamb capital la lamb boo xam ne waa Parcelles soxla nañ ko moom aussi soxla na ko mu nekk lamb joo xam ne nekkul lamb ju yomb ndax képp koo xam Sa Thiès xam ne Sa Thiès mbër la waaw mbër la jàmbaar la en plus tamit am na kàttan néewul doole képp koo xam ne daa yombalal Modou Lo combat bi rek amaana ko moo ko xaj waaw nekk na combat boo xam ne Modou Lo combat bi mu mos a concentré wu yëpp fii la war a gën a concentré wu parce que Sa Thiès nekk na mbër boo xam ne mbër mu gaaw la en plus bu jàppee day def action en plus du bàyyi action fekk action bi jeexul waaw di wax ne tamit tëlewul bëri en plus néewul doole mais ñun nag ku ñu am xam nañ ko muy Modou Xarañ Lo macha allah ci jom ji fulla ji ak fayda ji même buy ñàkk sax day ñàkk si ngor waaw kon kooku boo ko amee doo tiit ci moom dara yaa ma gën a xam. Franc Tapha Tine ma bëgg na nga woo waa Parcelles waa Cambérène ñëpp ñu ñëw wuy si Franc. waaw gis nga Franc Tapha Tine macha allah suñu jaago or bi jaago bu ñuul bi waaw ki nga xam ne doomu Parcelles la ki nga xam ne fépp pour ko ñu Parcelles taayee rek amaana ko fañ na ko mooy loolu di woo si waa Parcelles Assainies bi yëpp waaw 1 ba 26 Grand Médine Cambérène fépp koo xam ne soppee jaago or bi ñu foofu rek ñu lay woo si lamb ji parce que lamb ju ñor na